أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي منع علي بحرمة الرسول وجاد لي بجاه صلى الله تعالى عليه وسلم بخير الرسول وصلاة وسلام على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله yéen waa seen YouTube Kennal Ahmadou seen mbokk soxna maam Jaara Ñang moo leen di nuyu bu baax te di leen ziar bu baax a baax waa seen bi yépp rek di ziar tamit suñu jëwriñ Sëriñ Mor Kennal tey nag tombu bis bi ngeen ci ànd ak soxna maam Jaara Ñang mu indi woon tamit ay kàddu yu soññee rek jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy jigéen ñi ñun soxna yi nga xam ne niñ war a comporté woo ci jamono yi léegi ji mu mel ne jigéen ñi daa mel ne dañoo xamatul seen bopp ak li nga xamante ni daan yi nga xam ne suñu borom teg na leen ko ndax boo seetloo ci jamono ji léegi jigéen suñu borom daf koo teral te jigéen ni ko yàlla yëkkatee suñu borom dafa yëkkati jigéen mu wuuteeg jamono yu njëkk ya ñi nga xamante ni noonu la jigéen daan doxee nga xam ne jigéen amatul woon benn cër ci àddina amatul woon luñ koy sedd nga xam ne boo masaana am doom su nekkee jigéen sax yow danga koy rey ndax nee nga dangay gàcceel sa bopp ci askan woowu nga xam ne ci la nekk bi mu demee nga xam ne lislaam moo dem dikk daal di jël jigéen yëkkati ko teg ko ca kaw teral ko daal koy siggil nga xam ne jigéen moom lañ naan moom mooy magasin bi yàlla jigéen moom mooy magasin nga xam ne lépp lu baax rek jigéen ci moom moo koy denc jigéen ay jur wàlliwu mooy jur ñi nga xamante ni mooy gaayu baax yi nga xam ne ñoom ñooy ci àddina bi waaye tamit mu mel ne tamit biñ demee ba jëmmi jamono ñun soxna yi daa mel ni xamatuñ suñu cër li nga xamante ni moom lañu suñu borom séddee nga xam ne jigéen ku war a tegg ku yoon rek ku war a mën a nàmm ci jëf ju baax rek jigéen kenn waru ko coo jiitu nga xam ne suñu borom dafa am yërmande ci ñun ak fiir gum fiir ci ñun nga xamante ni bañ nañu ba lim ñu may suñuy awra sax bariwul ndax fiir gu yàlla fiir ci ñun ba tax jigéen lim ñu may muy feeñ ci suñu awra sax bariwul kon xam nga ne kon suñu borom teral gum ñu teral ak teg gum ñu teg fenn loolu moo waral loolu waaye dafa mel ni dañoo teggiku li nga xam ne moom mooy yoon wi nga xam ne dañuy dem ba dañ naan suñu borom dafa am yërmande ci jigéen ba nga xam ne tey bu ko jigéen tooñoon daal di profité sax jéggalu ko suñu borom mën na caa sukkandiku baal ko ci gaaw ci loo xamante ni mën na koo gaaw baal loo xam ne bu doon góor a sax dina ca def taxaw seetlu ak li nga xamante ni mu koy gaaw a jéggalee ci jigéen sax du ko ci fekk loolu borom xam-xam yi nañ ko wax kon bu nekk loo xamante ni kon ñun war nañoo nekk loo xam ne ku war a xam suñu bopp la ñuy doon waaye mu mel ni jigéen ñi fàtte nañ loolu jigéen léegi dañoo sàggi sag boobu nga xam ne suñ borom moom moo leen ko ñagal dafa mel ni ñun dañ koo sàggi rawatina ci jamono ji nga xamante ni fi lañ ne nga xam ne suñu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadou Fadal da daan wax ne nee na wàlliwu yaa ngi ci kaw di jooy waaye dañoo amul soxna suñu mën a jaar ba dikk fii ci nga xam ne mooy ci àddina bi kon mu mel ne kon yaakaar naa jur wàlliwu jafe na ci li nga xam ne moom mooy jamono ji te jigéen de suñu borom teral na ko teral goo xam ne bu góorgóorloo rek donte mën nañoo am lu baree bari ndax lu fi baax rek jombuñu te lu fi baax rek nekk na loo xamante ni war na mën a tegu si ñun kon nañu góorgóorlu gën a sàmm suñuy cër jël li nga xamante ni moom mooy topp ndigalul wayjur yi mu njëkk tamit ci ndigalul wayjur yi bala ñu laa jébbal sa borom kër waaye tamit boo demee nga am responsable boo xam ne war nga faa taxawee tërbiyu ga ak na nga xam ne noonu nga war a toppatoo ndax boo nee tey dangay dem ci sa kër tey dem di li nga xamante ni moom moo la fa yóbbu muy ñu jébbal la sa borom kër kon boo demee tërbiyu googu oyof ga nga koy defee ak tamit laabiir ga ak wàcce sa bopp ga loolu lépp mel na ne manqué na lool ci li nga xam ne moom mooy jamono ji waaye tamit ñu war koo indiwaat ci li nga xamante ni ndax boo tërbiyoo rek mën naa ne jigéen moom mën naa ne buñ la xasee jàpp ci kër rek loolu mooy ca la nga xamante ni moom mooy sab kaso waaye tamit boo ci amee doom rek moom mooy nekk ci li nga xam ne moom mooy sa avocat
kon war nañoo jëlaat suñu xel yi teg ko si suñu jàmbaar ja di soxna Jaaratullah la nga xamante ni daan na ko tërbiyoo ko sëriñam nga xam ne jigéen li nga xamante ni moom mooy àjjanaam rek su jógee ci li nga xam ne moom mooy ay waajuram seralal leen ki la mën a taxaw ëllëg mooy li nga xam ne moom mooy sa borom kër kon nañu sàmmaat diggante yi daal di nàmmaat xol yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ci xaddis ba sax naan isa sallatil mar'u xamsuha wa saamat sahraha wa xasanat farjaha wa ataxat sahraha daxalal jannati nee na jigéen su fonkee julli juróomam matal woor weeru kooram wëttandiku pëyam ba du mooy suñu boroom topp ndigalul borom këram nee na bu faatoo rek dana dem àjjana kon xam nga gis nga li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dañu koo tegal te dem na sax ba suñu boroom di ñu utal ñu ca saaroo muy sortu Nisaa kon daal mu nekk loo xamante ni lu nit war a bàyyi xel la ñu mën a góorgóorluwaat xam ne suñu góorgóorloo dara rek mën nañoo am li nga xamante ni moom moo ñu gënal li nga xam ne moom mooy yàlla suñu borom waaye tamit suñu teggi ko yoon rek dinañ ci jële yaafuus te mën naa ne dina nekk loo xam ne musiba lay doon kon nañu góorgóorluwaat bu baax rek xam naa dañ koy yemale foofu di leen jox di daje ba subaak jàmm incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah